asalaamaaleykum chers internautes asalaamaaleykum chers sénégalais asalaamaaleykum ñi nga xam ni saa su ne ñooy topp chaîne bi nga xam ni mooy RTV ci TikTok bi ak ci YouTube bi di remercier ñi nga xam ni c'est la première fois ñuy tombé suñu vidéo di ñaan rek ngeen abonné ngeen bu leen abonné pare ngeen bës cloche de notification bi ngeen like la vidéo joxe seen commentaire par rapport ak contenu bi tey wax ji du bëri donc dañuy indi rek ay preuves le pourquoi ñi fi nekkoon ñu jëlee leen muy régime bi nga xam ni ñoo fi jógee récemment en 2024 la moo tax ñu fal Diomaye Sonko parce que sénégalais yi ñoo am yaakaar ci ñoom gis ñoom leen doy seen i kàddu ak seen i jëf ak seen i doxalin muy panafricanisme bi nga xam ne moom la ñu wootee ak souveraineté bi nga xam ni moom lañ bëgg sénégalais yi am ko di ko doxee. tey nag ñu ñëw ci ay preuves la moo tax ñu jëlee fii ñi nga xam ni ñooy nguur gi nga xam ni moo fi jugee muy régime Benno Bokk Yaakaar muy régime mu APR di président Macky Sall lii nag bokk na ci li nga xam ni moo tax ñu jëlee leen fii déglu leen Ngoné Saliou bi nga xam ni am na ay kàddu yu mu génnee jëmale ko ci li nga xam ni mooy DER benn bànqaas la boo xam ni bokkoon na ci bànqaas yi fi nguur gi tegoon doon leble xaalis pour les sénégalais créer entrepreneuriat ak ay financement dem ci financement ñu déglu Ngoné Saliou. ma ne may mi leb na DER ba sonn. oui dëgg la. mami jaabante na paas na ba sonn dem na DER. kenn mësu ko lebal. mën naa la wax la moo tax kenn mënu ko lebal. buntu këram amul jaabante dugg a génn maa ngi ñëw tegal café gi. dañ lay lebal nga def lu la neex ñoom bu ñu ñëwee def lu leen neex. loolu moo fi amoon. waaw yàlla la yàlla fay. xam nga dañ lay wax financement pour lan da ngay am benn projet boo xam da nga koy bind. ne lii ak lii laa ciy def. benn business plan. mu wóor na ni yow bu ñu la lebalee tey benn 1 million. di nga xam ci diir gu gàtt lan nga ci mën a def ak lan la mën a rapporter. léegi projet boobu amatul woon DER. da ngay xeesal ba weex. tatoué sa yaram bënn sa jumbax. am noo leen xoole ñu jox la ko nga dem Dubaay ñu fekk la fa. doo fay. ni ñuy fayee xam nañ ko yow mënoo koo am ndax doo ubbi. loolu c'est pas un projet may am foofu. d'accord mën naa yem foofu soo bëggee tam ma gën koo yaatal ma tàllal. bul firi ubbi bi. ma bàyyi noonu. waaw bul firi ubbi. d'accord non yeggal fi nga nekk daal. ah déedéet loolu moo am. c'est très important li ngay wax nii. léegi projet boo xam ne Ngoné day ñëw moom ngay génnal mu ànd ak biige sañ sa ba jekk ñëw mu ne la yow biige dafa bëggoon sama xarit dafa bëggoon kii nga xam ne yow am nga intérêt ci Ngoné nga lebal biige du fay. ci jamono jooju am na ay jaaykatu jën yu yeewu marché au poisson amuñu 6 heures du matin ngay daje. ku leen jox. am ñu nekk ci ay tool yu ndaw a ndaw di def soble pomme de terre amuñu ku leen ko jox. ñu jox la ko parce que yow xaalis bi ñu la jox pour nga mën ci liggéey financer sa bopp financer sa njaboot après da nga koy dem jëndee ko ceeb joxe ko maire bi ci koñ ba pour ñoom bu ñu ñëwee ñu xam ne yow am nga mbooloo. ñuy xool ku ñuy lebal ak ku ñu dul lebal. gis nga kàddu Aïda Mbodj dafa tënk lu bari kenn ba mu ñëwee di def passation de service dafa wax ne DER am na yaay mooy kuy yëg ku tëddee jaaxaanaay koo xam ne amul xaaj amul seet. mi ngi koy takki ne sax di ko wax waaye xam nga mag la nag te mag mu am fulla la mu xam. wax ko fi mu aw fi mu nekkee ministre de la femme fa mu jaar nekkoon ak ñun amuñu xaaj ak seet kii opposition la mu kii pouvoir la bokk ndax mosoo xalaat nekk opposition. nga ne da ngay dem DER ñu lay lebal. waaw mais fii nag dama koy dagg fii damay ñëw ci nga xam ni moom mooy sunu yaay ki nga xam ni moom mooy Aïda Mbodj di gaynde Bambey moom tamit am lu mu ci leeral jëm ci DER ñu déglu ko après ñu ñëwaat ci Ngoné Saliou. leneen dañuy ñëw ne la wutal 10 personnes yoo xam ne da nga naan da nga leen di jox 200 000 10 personnes yooyu dinañ signé 2 millions mais boo ñëwee 200 000 lañ leen di jox bu ñu génne bu ko defee ki ci des daal di responsable bi daal di jël dugal ci poche xam nga ko deful dara nga woo ko ne ko kaay ñu jox la 200 000 day ñëw te xamul ni signature am 2 millions la te loolu commencé nañ ko découvrir xat woo ay nit yoo xam ne dañ la naan yow yoral nga DER 2 millions ñu ne ah man 200 000 lañ ma jox te fekk na sa signature nga fa léegi nga naan di woo ma woo nag benn xale bu góor la yónni woo nag nangam ak nangam waaye xam nga police Sénégal ñoom fi mu nekk dañuy door a am liggéey. gis ngeen lii nag mooy li nga xam ni bokk na ci li tax ñu jëlee fii ñi fi nekkoon
kon yaakaar bi nga xam ne moo am ci sénégalais yi jëm ci son excellence monsieur le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ànd ko ak son premier ministre muy Ousmane Sonko lii moo tax ñu jëlee fi ñi fi nekkoon teg leen fi saa su ne nag sénégalais yi di am yaakaar ci ñoom ci lu mel nii nga xam ni daanan foowee alalu askan bi di ko saax-saaxee di ko pasaree di ko yoree yorin bu ñaaw ba tax na Sénégal nekk ci ay bor yu am solo ay milliards et des milliards yoo xam ni war nañ ko fay nekk suñu ndodd te kenn teguñu ko lu dul jëfi ñu mel nii ak gestion bu mel nii kon du ma def rek lu ñu bàyyi Ngoné Saliou mu eggale ay kàddu. mosoo xalaat toog ci télé di wax dëgg nga dem dee ñu ne leen ba dañ naan yow kat booy yow moom. booy statut ñee nga faral. booy statut ñooñu sax doo jot financement. merci beaucoup bu ñu naree am ak yow partenariat wala convention sax ñu gis la nga am noo waxee ñu ne la yow booy. yow soo ko nga fa ñun suñu xaalis bàyyi koog ñun. dañ koy daggal sax. DER du pour Sonko du pour Diomaye du pour Macky Sall pour askanu Sénégal la dañ leen fa teg bu ñu nag xam ne maire bi ñëw na de maire Aïda Mbodj ñëw na. te ku am fulla la ci li muy def dana gëstu. lu fa waay gox ko di nga ko goxi amul nit ki dañ ko lebal dem na Nicaragua dee na fa na ay famille fay bu dee loolu dëgg la dégg naa ki xooxi jëm ko lebaloon dee nañ ci géej. amul lebaluñ ko booy ñu dem ci Nicaragua ñu dem Nicaragua seen ay nattuyaay seen ay xaalis ñu condamné woon seen dignité la ñu demee. naam dem boobu neexul kenn te metti na. ku sañoon da ngay dem AIBD dugg avion dem ñëwaat. mais sësoon ak ñàkk lu ñu def moo taxoon ñu dem ko donc bu ñu jéem a ji nga ñi ñu ko lebaloon. am na ci doomu waykat bu ma boo xam ne bàyyi milliardaire la dañ ko lebal mu ubbi salon kooku papa mënoon na ko financer pendant ce temps am na keneen koo xam doomu baadolo comme man jotul ci financement boobu te pour moom lañ ko destiné woon léegi nag mbir moom dañoo leb égal fay ñii lebaloon ñëpp xam nañ ko parce que répertorié nañ ko ñoom ñi lebaloon seen gel yi ak seen yaayu gel yi ñoom nañ ko fay ci xaalis bi ñu denc bu dul loolu képp koo xam ne leb nga fa te kii na soxna Aïda Mbodj am fulla gu day ne dañu def liste boo xam ne ñii ñooy bénéficiaires yi lii lañu fa jox lii moo ca des ñu xam kan ak kan la bu dee boutique nga yor nañu téye boutique ba la fa nekk ñu évaluer ko nga fay nga def moratoire di fay bu fekkee na xaalis boo jël noose ko demee ko ca Kaiser ba baa nga demee ko teer bi baa nga jëlee ko néeg yóbbu fa indi fa sa gel fa ngeen awoon dim leen awaat fa ngeen fay yéen moom mettiwul lii nag mooy li nga xam ni moom la leen indiloon tey jëm ci gestion bi nga xam ni moo am ci nguur gi nga xam ni ñoo fi nekkoon de 2012 à 2024 yor réew mi nu mu leen neexee mel ni ku yor gâteau bu ñuy partagé di ko séddoo di ko pasare arrogant ñaaw làmmiñ di wax lu leen neexee defee lu leen neexee lu nekk nag xew ci réew mi nag lu nekk xew ci réew mi ñaawteef bu nekk xew ci réew mi di 2012 ba 2024 te dara andiwu ko lu dul régime bi nga xam ni ñoo fi jugee moo tax ñu tànn ñi nga xam ne ñoo fi nekk tey muy nguur gi di ay patriote jug nag pour soqali bépp feebar pour faj bépp feebar pour jeexal suñuy tawat ak suñuy ñaxtu jëmale ko ci développement Sénégal waaye nag am na lu des loo xam ni Ngoné Saliou andiwaat na ko jëmale ko ci RTS ñu déglu ko ak Pape Alé Niang. Pape Alé yow lu mu def. li mu def loolu moo gën a ndaw RTS lii. tey moom. bul wax maanaam soog a xëy si. moom est-ce que lebaluñ ko sax. ba dëkk bi amee pétrole ba léegi li may xeeñ day neex mais nag ku bëgg pétrole da nga ciy guux benn kaas. kii gis nga ko xam nga kii dara ci dëkk bi kii lay liggéey kii gis nga ko nii xoolal ban numéro la yow xam nga ko baax maa ngi yow man su ma nee xam nga lu leen la ñu ko numéro commencé 500 ñu commencé 529 kan moo ko yore yow cheikh bi loolu léegi ma ngi ko yor ca jamonoy Aly Ngouille Ndiaye te ba tey mi ngi ak 529 450 ligne la 730 suñu ma woowee ma wax leen kan la 529 ñi ko yor xam nañ ko gouverneur yeeg préfet yeeg ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci police ak gendarmerie nit simple da koo yor kan moo koy fay moom fayalu ko boppam donc Pape Alé di nga li mu génne ci RTS loolu moo gën a tuuti ci li xaw am RTS muy ligne yooyu noonu te soxlawuñ ko xam nga liggéey li ngay wooteente téléphone ak li ngay coordonné mun nañ wax ba WhatsApp amee sax ak yenn yi day xaw a wàññi lu bari ci téléphone bi mais téléphone boo xam da nga koy jël noonu juste pour fay
xaalis bi di dem parce que yow du sa xaalis. baadoo la xamul nag. dëgg la. boo tiiboon nit lang gis nga lu la dab lu la dab baaxul. dëgg la dafa am yenn nit yoo xam ne kenn du leen jox poste de responsabilité parce que mérito wuñ ko nekkul da leen ko. te xam nga lii ñii luñ ciy def ku bëgg a woote ñu la wooteel. am loolu da ngay toog fu am woote ku bëgg a woote ñu la am woote. woote kese. woowuñ kenn non merci. woowuñ kenn de. xamuñu lu ñu yor léegi tey moom wax dëgg yàlla ñu ngi koy sant di ko gërëm lañ ko fa tegee ma ngi koy matale parce que lii lu ndaw la. lii de la doon dund te mu ëmp ñun ñëpp lii lan doon dund te mu ëmp ñun ñëpp yaakaar naa ne am na ñu bëri ñoo xam ne ñoo ngi topp sama chaîne abonné ci te mosuñu gis vidéo yi donc na leen andi yeneen vidéo yoo xam ni wan leen la moo tax ñu ànd ak son excellence monsieur le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak son premier ministre Ousmane Sonko wax ne rek kenn mënul yàq suñu xel ci ay wax yu ñaaw kenn mënul yàq xel ci ay jëfin yu ñaaw kenn mënul yàq suñu xel ci lëmbaage suñu xel ngir bëgg ñu won leen ginnaaw déedéet dañuy ànd ci projet bi muy un combat boo xam ni tant que ñoo ngi gis luy dal suñu xel ñooy ànd ak ñoom ndax gis nañ ministre yi saa su ne ñoo ngi ci terrain bi wàcc ngir rek njariñu askan bi ngir rek njariñu sénégalais yi kon duñ def rek lu dul ànd ak nguur gi fi nekk gunge leen ngir une souveraineté nationale ay at a ngi nii nasaraan si di ñu foowee di ñuy exploiter te ku nekk aujourd'hui on est tous conscients ni que tubaab bi toppewuñu dara lu dul ses propres intérêts kon nag kon jot na fi ñu toll nii ñun africains jot na fi ñu toll nii ñun sénégalais ñu xool suñuy intérêt pour suqali suñuy gox-goxaan suqali suñu réew suqali suñu askan ndax ku nekk gis sa bopp ci réew mi jërë ngeen jëf abonné leen chaîne bi nga xam ne mooy RTV ngeen bës cloche de notification bi liker la vidéo jox seen commentaire pour que di ñu doole saa su ne jërë ngeen jëf